dafa bokk ci yermande yalla ci jami ñu febar bu nek wacce nako safar dafa bokk ci xeytu fañu gën am solo moccé alquran ak ñaan yonenti bi jangale mocc bu gën am solo moy moccé alquran ngir alquran da fay fecc way tamit daf ci nek ñeriñ ci febar yi bakken ak tam yi di yaram yalla wax na ni ñun ñoo wacce alquran mu nek luy fecc nek yermande ñeel ñi gëm te du yok togn kat yi dudul perte dinañ moccé fatiha ngir ab arab jiit fitton nako ci jamo yonnte bi sallallahu alayhi wa sallam abu sa'id al-khudri moccé ko fatiha yonnte bi nangu lolu waxoni an lan mo la xamane fatiha lañ koy moccé dañ moccé tamit al-mu'awwidhat yonnte yalla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkon na bo amul fako don metti di jang al-mu'awwidhat bu andak euf ak tuti tuflit al-mu'awwidhat موي الإخلاص فلق أكناس موت دغن نتي أيك كونديسيون بي سي جيتو موي گم يالا موي كي فاج نياراي بي نانك تي اي باتي ني خام نيتيل مو بان تي نيك لووتيك شريا لو ملني ديمبلي كو اي جيني غير لولو بوكالي لا يونتي بي واخنا تي حديث ني موت دغن نا في ليك بوكالي نوتي كو فيبر من نانيال بوبم اندك توروخلو كوم يونتي الله ايوب عليه السلام نكو ديفين ايوب دي wona boromam muné ko yow yalla ap lor ak febar wacc na ci man té yow yaay ki gëna yërem ci ñi yërem dana tek loxom fu bëré puy metti mu xub bismillah ñett yoon top mu dal di wax juroom ñaar yoon a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru do ma adam mën na mocc ña febar ci ñabotam yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam nekkon ci kenn ci njabotam buñu febré mu tek ndey joram ci fay metti mu daldi wax izhabil ba's rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqma ka seti ka febar mën nako ñaanal yalla ngir lool dafa bok ci xetu fajj yi am soleil yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul kenn kuy seeti ab jullit bu feebar te digam jotul mu wax juróom ñaari yoon as'alullah alazim rabb alarshi alazim an yashfiyaka ludul yalla dana ko safar kon da nga xër ci mocc yal islam jàngale ak yonente bi jàngale ngir dafay faj bu am njëriñ xamal nit tamit faj du bàyyiko kudul ci yalla كم يونتي على إبراهيم نمكو وخي وإذا مرضت فهو يشفين ثم فابر يو يالا يو ياي كما يفج